ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen suivre seen bi si facilité la vie tey nag di leen indil lu am solo mu nekk li nga xamante ne si mooy phrase maanaam tey di leen defal verbe bu ñu paree defal leen ci ay phrase nga ngeen mën koo comprendre bu baax a baax phrase yu am solo bu fekkee vidéo tey bu ngeen ko comprendre da leen di naan ngeen seetaan ko mu jeex tàkk ñu dem xooli vidéo bi. Je suis mooy nekk naa li nga nekk wala fi nga nekk wala ni nga mel. Tu es mooy yow nekk nga li nga nekk wala fi nga nekk wala ni nga mel yaa xam lu ci teg. Il elle est bu ne il mooy góor, il est mooy moom ku góor ki nekk na, elle est mooy moom ku jigéen ki nekk na ay nekk na rek la ñuy wax wala mel na. Par exemple il mooy góor wala ku góor ki ngay waxal, elle mooy jigéen wala ku jigéen ki ngay waxal, et nekk na. Nous sommes mooy ñun nekk nañu wala ñun mel nañu comme ça nous sommes beaux ñun dañoo rafet noonu la ñu mel. Vous êtes mooy yéen nekk ngeen wala yéen mel ngeen comme vous êtes belle bu fekkee ay jigéen la, vous êtes beau bu fekkee ay góor di ngeen rafet. Ils elles sont ñoom dañoo, ñoom ñu góor ñi dañoo buñ nee il. Elle ñoom ñu jigéen ñi dañoo ñu répété waatal leen ko. Je suis mooy nekk naa, tu es mooy yow nekk nga, il est mooy moom ku góor gi nekk na, elle est mooy moom ku jigéen ki nekk na, nous sommes mooy ñun nekk nañu, vous êtes mooy yéen nekk ngeen, ils sont mooy ñoom nekk nañu ñoom ñu góor ñi, elles sont mooy ñoom nekk nañu ñoom ñu jigéen ñi. léegi danañ ci defal ay phrases yu am solo ndax ngeen gën ko mën a comprendre. Je suis un policier man policier laa. Je suis dans ma chambre maa ngi sama biir néeg. Je suis beau damaa rafet. Je suis belle damaa rafet bu fekkee jigéen la, bu fekkee góor nga ne beau. Tu es un cultivateur yow baykat nga. Tu es au marché yow yaa ngi marché. Tu es généreux dangaa tabe bu fekkee góor la nga ne généreux. Tu es généreuse dangaa tabe bu fekkee jigéen la nga ne généreuse. Moussa est un marchand Moussa ab jaaykat bu góor la. Awa est une marchande Awa jaaykat bu jigéen la, marchande mooy jaaykat bu jigéen. Il est à la gare moo nga ca gaar ba bu fekkee góor la. Elle est à la gare moo nga ca gaar ba bu fekkee jigéen la, jigéen nga moo nekk ca gaar ba. Il est heureux dafa bég bu fekkee góor la, góor gi moo bég. Elle est heureuse dafa bég bu fekkee jigéen la, jigéen gi moo bég. Nous sommes des étudiants ñun ay ndongo lañ. Nous sommes à la maison ñoo ngi ci kër gi. Nous sommes fatigués ñun dañoo sonn. Vous êtes des chanteurs yéen ay waykat ngeen. Vous êtes dans la chambre yéen a ngi ci biir néeg bi. Vous êtes contents yéen da ngeen a kontaan. Ils sont des enfants ñoom ay xale lañ. Ils sont dans la cour ñoo ngi ci ëtt bi. Elles sont méchants góor ki wala jigéen ki dañoo soxor. kon tey lii moo nekkoon vidéo bi gis ngeen verbe bi leen defar indi leen ci phrase yu am solo bu fekkente ne si nee na leen ñu ngi leen ñaan ngeen abonné activé cloche bi comme ça vidéo bu ndugal rek ngeen mën nga jot ci seen YouTube directement. ñu ngi leen jox di jege ci yeneen verbe yu ànd ak ay phrase yu am solo ba baneen yoon incha allahu xaar leen ci leneen leçon ba baneen.